bismillah ci ëttu yëglekaay yi yéenekaay def Lou'Bakh TV.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye ma ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey nag le mercredi 27 mars ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk gannaaw li nga xam ne moom moo fi xewoon ñu ko doon jaabaa jonge ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekkoon lépp mu doon coow loo xam ne la daal coow lu doon waar la mooy li nga xam ne moom moo di élection yi électorales yi nag def nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim jeex na ci alhamdulilahi rabbil alamin ki nga xam ne moom moo jël raw gàdd gi di ki nga xam ne moom moo ñëwee par surprise ñu baree bari yaakaaruñ ko woon gannaaw ki nga xam ne moom lañ yaakaar ne mooy nekk ci bopp réew mi ñu koy wax Sonko gannaaw Sonko nekku fi nga xam ne moom la joxoñ moom moo mujj jël réew mi ñu naan ko Jomaay en tout cas Jomaay moomu moom jël na réew mi Jomaay moomu nag moom mboolem ñi nga xam ne xam nañ ko wax nañ ne daal ñu ngi ko xam ci discipline ak fair play muy nit koo xam ne nit ku transparence la en tout cas li wér te wóor moom Cour suprême bu Sénégal dimanche daal bëgg nañoo rëppatal ci fi nga xam ne moom moo du benn dëkk ñaari gaar di keeskaay yi en tout cas li wér te wóor moom réunion bi ñu ngi ko bëgg a amal tey jii ci mercredi gi ci lañ ko bëgg a amal bu ko defee ñu daal di wax yan fas lañuy dawal ci course boobu ak engagement yi nan lay demee ak ndax pneu de 2 ans yi dañu nekkaat ñaari catégorie am déet en tout cas li wér te wóor moom loolee lépp tey jii lay leer bu ànd ak dogalu yàlla. Pass 4 ak 6 moom wax nañ ne moom en tout cas grand prix yi war nañoo tàmbali ndax grand prix yi biñ ko tàmbali ci dimanche ji lañu jëm en tout cas yaakaaruñ ko benn yoon ñu ngi jort ne daal bala ñoo commencé grand prix yi daal ñu daal di wooree buñ ko commencé wul ci koor gi moom bu ñu wooree rek dimanche ga ci njëkk war nañoo mën a dawal grand prix yi. ndax course du taxawaat ci diggante bi bu fekkante ne bii ne dara amul warutula mën a taxawaat la ko war a taxawalaat daal war naa nekk loo xam ne lu réy lay doon ndax daal nemmeeku nañ ne ci at mi daal ñett ba ñeent dimanche yoo xam ne daal dawaluñ ko li waral loolee moom bi nga xam ne moom moo ci mujj di loo xam ne mënul woon a ñàkk ndax élection yi nga xam ne moom lañ amaloon mboolem discipline yi nekk ci réew mi lépp àndandoo woon ne tekk benn yënguwul ndax yaakaar gi ñu amoon ci réew mi mën na koo demee suñ borom nag def na ci ndox mu sedd guy gannaaw bi ñu defee élection yi ba pare jàmm ci njëkk mujj ci page 8 ak 6 ñoom ñooñee daal li nga xam ne moom la ñu wax daal mooy daal ñi ngi ñaanal président bi nga xam ne moom moo fi nekk di son excellence di Diomaye ñi ngi ñaan daal mu jiite réew mi ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin lañ yaakaar ci moom ñu gis ko ci fii la ñu yemandi bye bonne continuation à vous Dakar. jërëjëf Cheikh Wade groupe 3 bi jóg nañu ñoom ñëpp jógandoo nañu maa ngi seen élision maa ngi seen ki nga xamante ni mooy Mama Diop 1 ak Raxu ak Gaawaan tonton Basirou maa yi la boos nga xamante ni moo ñëw moom mooy 10 ans Ablaye Kassé moo ko war mu ngi koy delloo maa la boos a ngi xaar bëgg a dem su dee ni ko teel na oto dem ba Seck Mbaye mu ngi jàpp wante ki nga xamante ni je passe bien moo jiital fas yi moom Kazak zone la wante 10 ans moom moo génn. Diza moom moo génn day jàpp rek ki nga xamante ni moom moo ko war mooy Ablaye Kassé deuxième position ki nga xamante ni moom moo fa ne moom mooy Raxu troisième position Talibé Jak Saw 2 atu Demba Seck Mbaye moom mu ngi jàpp Malick la boss mu ngi jàpp ànd ak Dadi ak Mbaye Babacar ak Damel Amari Ngone Sobel sant yàlla Elisio Gaawaan Tarnawa tonto Basirou wante Diza moom moo génn doomu Grand Royal la Setou Moraes Kaldunaves Kaldoun Karo Fortino deuxième position Raxu moom doomu Constantinople la Khadim Mbodj moo ko indi Cheikh Wade. jërëjëf la Tolmas parce que génn mooy ki nga xam ne moo di déjà deuxième position nekk Raxu troisième position maa ngi seen ki nga xam ne moo di Malick la Boss waaye atu Demba Seck Mbaye dawal nañ ko mu jege si ba nii ba atu Demba Seck dawal nañ ko mu jege si waaye Raxu da nga war na deuxième position bi ba tey ki nga xam ne ni moo génn moo di ki nga xam ne moo di déjà mi ngi doon toog tournant 200 mètres bi bu ñëwee day dellu Las Palmas ba léegi déjà moo génn deuxième position nekk Raxu troisième position nekk ci diggante ki nga xam ne moo di Malick la Boss ak ki nga xamante ne si moo di ki nga xam ne moo di tonton Bachir. jërëjëf bu ñëwee dañuy dellu déjà ngi di morom ba getturu omam wante Raxu lu mu waxi ki nga xamante ni moom mooy Tarnawa suul ko lu Tarnawa waxi Mbaye Babacar suul ko loxo tey dina dem gémmeñ maa ngi seen favori bi sama xel dem na ci moo sàmb borom cool borom ndeer borom mbëng-mbëng séeri bébé nday wante ki nga xamante ni moo génn moom mooy Diza sama xel dem na si nga xamante ni mooy Baye Fall Tine borom Pambal agiliki til taalibe sëñ Abdoulaat Fall ndeysaan ba léegi nga xamante ni moo génn mooy Diza wante dawal nañu favori bi moom mooy Elisio dawal nañu Elisio wante Diza ba léegi lim jàpp bàyyiwu ko dawal nañu sant yàlla dawal nañu Malick la Boss laa ilaha illallah laa ilaha illallah dawal nañu Mbaye Babacar dawal ëttu Demba Seck Mbaye dawal Gaawaan wante ba léegi Elisio moom moo génn Elisio doomu Honor and Bliss la ije sonor ken mar kalamun zadan sama xel dem ci Pape Diarra mécanicien bu mag bi ak nga xamante ni mooy Baye Fall ndeysaan
wante ba léegi Elisio moo génn moom nag chaque dimanche nii lay def mën na ni groupe bi catégorie bi moom mooy seen xalifa Cheikh Wade Elisio ngi nii di ñëw mbokku Baye El Capo borom Grand Prix chef de l'État 2022 Elisio ngi nii di ñëw ngañ mu ndaw moo ko war. Elisio mi ngi ñëw doomu Honor and Brise la mbokkum Baye El Capo bu Omar Ba Junior waaye deuxième position nekk nga xamante ni moo di Gawane troisième position nekk sant yàlla Elisio ngi noonu di ñëw première Elisio deuxième numéro 11 Gawane troisième la numéro 2 sant yàlla la Talmas Elisio ragal na nga xam ne moo di quatrième victoire am Elisio raw na bu écrit réuni Las Palmas.